xibaar yi ci RIP FM. mbokk yi nuyuwaat leen delloo rafetlu ànd beeg la 88.7 bisimila ci xibaar. Mame Dado Dieng. RIP FM. la ca gën a fës bokk na ci forum civil section bu Nioro daal di amaloon nag ab point de presse niki samedi bi ñu génn ci mbir moomee nag ñetti point daal dinañu ko fa yër lu ci mel ni jafe-jafey suuf si fii ci diwaanu Nioro naka noonu it coupéru courant yu ni wéy di nemmeeku jëmit ba ci tolluwaayu centre de santé bu Nioro dinañ ci ñëw ci yaatal ci la yile jotaayu xibaar ginnaaw loolu dinañ daal di wax ci feebar bi ñu naan fièvre de la vallée du Rift loolee nag noppiwul benn yoon daal di samp ab jéego rek fii ci biir réewum Sénégal bu nu sukkandikoo nag ci jëwriñ ju ñu dénk wàllu wér-gu-yaram gi ci rek xamle moo mujj xamle ci mbir moomee lu toll nag ci fukk ak juróom-ñaari doomu aadama daal dinañ ca ñàkk seeni bakkan bi mu dooree ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre ak léegi ci lim boobee it ci ay cas confirmé yi toll na rek ci téeméer ak ñeent fukk tàggat yaram den ci ànd ak Babacar Ndaw xët wu ñeewal njàng ak njàng la ñu ànd ceeg Adama Sène mbokk yi ni moo gën a fës ngeen taaxee lu ñu daal di koy faram-fàcce. Mame Dado Dieng. asalaamaaleykum lañu koy doore Pape Da Fall moo féetewoo ci xarale gi kàddu gi ma feggoon ceeg Ñaxana Tunkara Ñaxana maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Dado. xibaar yi dañ koy doore kenn nu ko junjee ci bopp yi lu jëm ci point de presse bi nga xamante ne nii waa forum civil section Nioro amaloon nañu ko samedi bi ñu génn. waaw noonu lay demee Mame Dado waa forum civil section Nioro daal nañ amal ab point de presse niki samedi bi yemboo fukki fan ak benn ci weeru octobre ci atuma 2025 ca rond point bu Nioro ba boobu leen dajee nag ñu ngi fa jàkkaarloog taskati xibaar yi ñett laaj yu am solo nag ñu daal di ko fay yëkkati bu njëkk jiitu bokk ci jafe-jafe suuf si fii ci diwaanu Nioro nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku depuis ci atuma 1960 ba ca topp bokk ci coupure courant yu dul jeex nga xam ne dakkal na bépp liggéey yi askan yu ñuy yëngu ci wàllum courant laaj bu ca mujj nag bokk ci jafe-jafe yi nga xam ne waa centre de santé bu Nioro ñu ngi koy amal nettali gi ñu ànd seeg Mame Yacine Diagne. jafe-jafe yi suuf bokk ci li askanu Nioro di joytu loole nag dara waralul ko lu dul découpage administratif bi ñu amaloon ci année 60 ba léegi ba tax na waa forum civil section Nioro di wéy rek di ko alerter El Hadj Ndiogou Ba di secrétaire administratif. mooy Nioro moo amul coow yu bëri juddu na si ñu gis ne gannaaw bu ñu defee ay bataaxal dem ci ñi ñu ko war a wax dafay am solo aussi tey ñu daje janoo ak presse wax kilifa yi yaakaar ne ci tolloo mën nañ def benn arbitrage bu tax ñu génn ci jafe-jafe boobu yegsi léegi Nioro nag dafa am benn particularité ndax dafa doon dëkk boo xam ne dëkku cosaan la Nioro aussi nekk li ñuy wax chef lieu départemental léegi nag dëkk boobu ñuy wax Nioro ak li ñuy wax ci moom yëpp dafay coono yu muy traîner ci wàllu suuf ndax ku nekk xam ne ne développement dëkk développement économique ak leneen yëpp ci suuf la aju ndax suuf ci ngay dëkk suuf ci ngay bay suuf ci ngay investir kon dëkk nag bu ñu demee ba xañ ko suuf amutul benn suuf bu mu ne defee épanouissement am mënutu cee màgg dafa mel ni développement am lañ hypothéqué. coowal coupure courant bi itam bokkoon ci waxtaan bi. piir yi doo ko xaar heure bu ko neex lay ñëw te souvent bu coupé bay dem matériel yi daf koy yàq nit ñaa ngi sonn si loolu ñëpp a ngi koy jooy guddi ak bëccëg ndax courant ku nekk xam na ne li ci aaju moo bëri courant économie mu ngi ci aaju emploi mu ngi ci aaju atelier tailleur yi atelier soudeur yi ñëpp ci courant bi lañ dépendre hôpital même faj bi ñuy faj pour wér-gu-yaram yi doom ci courant am na quartier Nioro dëkk la boo xam ne mu ngi màgg ñi dëkk ci pegg dëkk bi jege àll bi tuuti dañu ay problème avec les reptiles maanaam jaani yi dox ci suuf parce que bu leen demee ñooñu mënoo leen gérer. naka noonu itam tolluwaayu centre de santé bu Nioro. ndax wàllu faju ndax centre de santé bi dafay couvrir département Nioro yëpp donc feebaree feneen fii lañ lay indi mais gis nañ ne am na ay jafe-jafe ba ci lal yi malade di tëdd sax moustiquaire imprégné yi leen war a defal sax souvent dafay manqué je pense que loolu moom médecin chef bi la ñu interpellé directement mu gaaw trouvé ci saafara ndax dañ fay dem di fa tëdd ñun bu ñu feebaree suñ njaboot di fa tëdd kon loolu ñun constaté nañ ko foofu après yóbbu nit ñi ci ñuy takk ay moustiquaire wala porter sensibilisation bi ñu ñëw ba ci kër gi yow mi doon digle sangaay fekk na yow defuloo ko loolu jafe-jafe la boo xam ne nii vraiment ñëpp constaté jafe-jafe yëpp nga xamante ni nag dëkk bi di Nioro mu ngi koy jànkuwanteel forum civil section Nioro di ñaax autorité yu féetewoo ci dëkk bi waaye itam ci nguur gi saafaraal li ni mel ci ni mu gën a gaawee. ak RIP FM jot leen xibaar yi ci biir Saloum ak li ko wër. yéen a ngi desandi ba tey ci xibaar yi fii ci rajo RIP FM ponk bi ñu doon leen ko ci bopp xibaar yi bokk ci jàngoro yi vallée du Rif bi ñu nemmeeku fii ci réewum Sénégal loolee nag mi ngi gën di law si jamono yi bilan bu mucc bu ñu xamle waa ministre de la santé et de l'hygiène ñoom ñi ngi xamle ne fukk ak juróom-ñaar ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci limu
ci lim bu tollook téeméer ak ñeent fukk bañ ca jàngoro boobee nag ñu ngi ko nemmeeku ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre ci atum 2025 loolee nag mu ngi njëkk a feeñ ca région bu Saint-Louis ci loolee nag mu ngi laal jamono yi gox yu bëri fii ci réewum Sénégal ñu mën cay lim sax région bu Fatick ngir dakkal ni mel kii di chef départemental bu ngànk wàllum càmm gi fii ci diwaanu Nioro monsieur Moulay Diatta mi ngi sensibiliser rek ñii di éleveurs yi ñu daal di jël ay matuwaay yu dëgër ngir moytandiku ci bile jàngoro. Reportage Khadija. feebar bi di vallée du Rift mu ngay gën di law fii ci réewum Sénégal mu nekk feebar bi nga xamante ni mu ngi bàyyeekoo ci mala bi nga xamante ni da koo am mu daal di koy wàll nit ki wala sax mu bàyyeekoo ci yoo bi nga xamante ni dafa màtt mala bi nga xamante ni da koo am mu daal di koy màtt nit ki loolee dem sax ba mën a faat doomu aadama bi. monsieur Moulay Diatta nekk njiital sàmm gi fii si département bu Nioro di ñëwaat ci mandargaay feebar bi di Rift. feebar bi nga xamante ne moo lembee Sénégal fu mu toll nii ñu di ko ne la fièvre de la vallée du Rift feebar la bi nga xamante ne bu doy waar la ci mala lay tukkee waaye aussi dina wàll nit feebar bi nag ay mandargaam dina joxe ay yaram bu tàng bopp bu métti dina joxe aussi nga gis ay avortement yu bëree si jur gi donc muy nag ak xar ak béy mais aussi par la manipulation à savoir lors de l'abattage dans tous les acteurs qui manipulent la viande. ba tax na sax moom monsieur Diatta di ñaax sàmmkat yi ñu daal di jël seen matukaay waaye itam mu leen di woo ñuy def déclaration ci bu dee gox ba ñu nekk jur yi lañ fay faatu dafa bari. aussi éleveurs yi bu ñu seetloo ay avortement yu bëree ci seen jur gi sew bi wala seen nag yi donc tout éleveur qui constate un taux de mortalité très élevé dans son cheptel ñu teel ko avertir woo vétérinaire bi chef de poste bu nekk ci seen commune wala ñu woo vétérinaire privé bi fa nekk moom mu jotali ñu information bi wala ngeen woo service élevage bi suñu leen wooyee ñoom dinañ jël matuwaay ñëw indi équipe def prélèvement comme ça ñu mën a xam saytu ndax feebar bi la wala du feebar bi. ba tey moom jiital sàmm gi muy digal sàmmkat yi di dem di yóbbu seen jur yi ñu xool leen laata ñu leen di jaay si yeneen bërëb yi lépp rek ngir moytandiku lawaayu feebar bi lee di Rift. éleveurs yi wala boucher yi nga xamante ne dañuy dem ci luuma yi dem boori Ndar. boori Louga di fa jëlee ay nag di ko indi fii balaa ñu koy déplacer di ko jëlee mi ñëw boor bi nañu jaar ci vétérinaire mu xool nag bi xool jur gi certifié ni ki jur gi amul benn gàllankoor wala benn feebar bi nga xam. rax si dolli itam. population bi li leen mën a wax mooy ñu moytu di tuur ndox mu bëre ba muy taa benn yooyu mën faa dem di fa nen ba ñu fee multiplier wu di yokku jege leen seen délégué de quartier ngeen def démarche gis waa service d'hygiène. moom njiital sàmm gi ba tey di ñaax askan wi ci ñuy fonk sànke yi bu baax a baax su ko defee ñu daal di mën a mucc ci feebar bii di Rift. ñu sant ko bu baax moom soxna Khadija ñu daal di wax ci leneen lii di pepp yi maanaam mbayteef gi nga xamante ne nii rek ay pepp la ñu koy woowee céréales mu nekk mbir moo xamante ne nii askanu Afrique de l'Ouest jël nañu ko bu baax a baax rawatina nag jamono loolee sax ñu koy faral di bay ci jamono yi nawet di ñorit ci tolluwaayu jaww ji fi mu ci manti féetewoo bu nu sukkandikoo nag ci sunu way àddukat yi jamono joojee nga xamante ne nii ñu ngi wax ne mbayteef googi mu ngi ñor day tombee nag ab tàngaay bu métti boo xamante ne nii askan wi ngir ñu dégg ko rek ab jafe-jafe la ci ñoom xawatina jamono ji ñu nekk waral na ab soññe daal di ci yëkkateku rek ngir ñu daal di ca gën a bàyyi xel ngir wëttandeku rek yenn saa yi da nga gis ñoo xamante ne dañ ciy faral di naan seen yaram dafa ñàkk ndox ci loolu ñu ànd ci ak Ñaxana Tunkara Njaay. ci jamono yi nga xam ne dugub ji ci la tàmbalee ñor lii di pepp yi nag ñu ngay gën di dëgër loolee nag nekk étape bu am solo ci baykat yi nga xamante ni saa su ne ñu ngay surveiller lii di seen tool yi ngir mën a am mbay mu mucc ayib waaye nag ci jamono joojee la ñu nemmeeku nag ab tàngaay bu métti lool fii ci diwaanu Nioro nga xam ne nag askan bi ñu ngi koy dund ci jamono jilee mu métti lool la. tàngaay bi da xanaa métti rek métti na trop de. Nioro moom tàng na jër wax dëgg yàlla tàng na trop. bu ñu sukkandikoo ci maam ya tàngaay bi nag li la moo koy sabab. changement climat bi de moom heure bi loolu la ñuy wax moom dañuy wax ne bu dugub bi di ñor daal ci la changement climat bi muy tàng noonu daal loolu la ko waral. waaw instant bi moom bi dugub bi di ñor day tàng loolu de dama koy dégg moom instant ñu di ko wax. tàngaay bi de moom wax dëgg yàlla métti na de xam naa ne ñu ne daay ñoral dugub ji waaye yaram yi tam ne ñu ngi ñor ne nii. góor gi la nag di wuyoo ci turu Babou Ndiaye jógee ba bitim réew di lancer appel ñi di askan bi ngir ñu bàyyi xel coppeekub jaww ji ci jamono
jamono yi lee. waaw nañ éviter naaj bi comme ni ma koy éviter di dox kor gu sedd te di naan ndox mu bëri nag man toujours maa ngi ànd ak sama butéel léegi-léeg nga guux benn guux mu ndaw ku mooy sa yaram bi daay ñàkk ndox te bu ñàkkee ndox mën na la indil feebar borom tension yi tamit éviter naaj bi waaw borom diabète yi même chose moom daal di dox kër gu sedd loolu daal xam naa ne ko da yàlla mën na lay dimbale. ci fàttali rek si jamono ji nekk nag plan économique bu am solo lool ci baykat yi terewul la ñi di askan bi nag ñoom ñu ngi koy yëkk bu baax a baax ci jamono jilee nga xam ne température yi dafa yëg bu baax a baax. dañuy desandi ba tey rek ci mbay mi fii ci réewum Sénégal ci jamono yi nag lii di guubum dugub bi daal di nay tàmbali bu baax a baax ci yenn gox yi fii ci département bu Nioro ngir amal nag guub bu baax te mucc ayib waaye tamit ngir moytandiku yenn pertement yi monsieur Babacar Badiane daal di nay tëral ay pexe jëmee ko ci producteurs yi yaata li ñu ànd seek Mame Dado Dieng. mbayteef gi nag jëm ci Nioro mu nekk tolluwaay boo xamante ne nii rek jëm na ci lu ñuy wax wàllu ngóob loolee nag li koy màndargaam bokk na ci rek wàllu màggaayam jëm ci li nga xamante ne nii it moom mooy couleur ba ci ni muy soppeekoo jëm ca tolluwaay ba sax ci ni muy daal di tëjoo loolee nag ki ko xam ne di monsieur Babacar Badiane nekk coordonnateur technique ci diwaanu ONG Symbiose. dafay commencé zonaat moo lay wan na la perdre na tout ce qui fi mu ne moom ñor na bu ndox mi ñëwee it mënatut verte dafay commencé zonaat am na app boo xam ne moom fa yeggee boobu bu ndox mi ñëwee it mënatut verte dafay commencé zonaat moo lay wan na la perdre na tout ce qui fi mu ne moom ñor na bu ndox mi ñëwee it mënatut verte parce que dafay commencé zonaat moo lay wan na la perdre na tout ce qui fi mu ne moom ñor na. ngir wëttandiku yenn jaxasoo yi ci diggante ngóobteef googee ak lii di suuf si jamonoy ngóob mi Babacar Badiane lii nag la ci daal di diggal lii di baykat yi ngir rek ñu daal di ko bàyyi xel bu baax. mooy su fekkee dem nañ ba takk buñ ko dajalewaat nuñ ko takk ay bot sëpp ko xam ne bu taw bi yegsee daf ciy taw même dañuy wax ne la boo koy takk sëpp sax da ngay lal ga tax nga teg ko ci parce que boo ko sëppee ci suuf si bu tawee faree suuf yëpp dañuy sax. lu soxal wàllu dencin bi moom monsieur Babacar Badiane muy dellu rek di soññu ñii di baykat yi ñu daal di dëppoo ak it jëf yi gën ngir gën a ñoŋal lu jëm ci wàllu sellaayu pepp yooyee naka noonu it jëfandiku ga. waaw xam nga ngóobeef moom dafa soxla lumière comme ni gàncax gi soxla woon dafa soxla maanaam tey barab bu sell maanaam dafa soxla li ñuy wax loo xam ne da leer loolu noonu yëpp tey jii booy góob da nga ko war a bàyyi xel balaa may dugal sax magasin bi dara war naa désinfecté magasin bi ubbi ko tàngal ko sax. xibaaru tàggat yaram ci RIP FM. xibaaru tàggat yaram dañ koy ibbeek stade municipal buñ dippee Mamadou Moustapha Ba daal dinay yëngu bu baax a baax niki samedi bi yem mbokk fukki fan ak benn ci weeru octobre ci ab ambiance bu mucc ayib loolee nag nekkoon ab final coupe maire bu dox diggante ASC Jàmmo ak ASC Santos bu bule événement nag ñu amal ko ci fair play loolee nag daal di dajale autorité locale yi acteurs yi ngànk wàllum tàggat yaram ak nga xamante ne ñi di supporters yi daal di fees tepp lii di tribune ba di encourager rek champion yi loolee nag di wane engagement monsieur le maire ci développement sportif bi reportage Cheikh Ibrahim Thiam. ci gis-gisu maire ñaari équipe yi doon finalu daal di jouer ci fair play ak ci bëgg supporters yi daal di ñëw jëmmal bés bi ba bés bi nekk loo xamante ne kenn dootu ko fàtte ci ambiance ak ci organisation monsieur Mamad Ba maire de la commune de Nioro et parrain de la finale di wane mbégteem ci bés bi. waaw kontaan nañ encore ñëw fii tey pour la deuxième fois ci année bi ñu def coupe du maire parce que daaw xam ngeen ne circonstances yi mayewu ko woon ren ñu dem deuxième final bii nag doonu finalu ren ñu kontaan ci bu baax a baax. muy profiter occasion di fàttali mise bi ñu teg ci coupe bi. waaw ren joxe nañ na quand même équipe yëpp ay ballon joxe nañ demi-finaliste yi ay jeu de maillot joxe nañ également 1 million ci mise bi boo xam ne 600 000 mooy ki gagné ak 400 000 ki nga xam ne dañ ko gagné. monsieur le maire di fàttali ni am na ay projet defaraat stade bi ngir jox jeunes yi stade bu baax sécurisé ngir dooleel sport. ñu ngi bind nag di wax ak état bi autorité yi parce que continuité mooy état ne pour ñu
xool projet boobu su fekkee ne def nañ ko vraiment ci lu gën a gaaw dina baax pour Nioro suñ ko deful nag dinañ jéem a xool ay moyens yoo xam ne ay urgence par exemple tey mur bi am na lu daanu il faut que ñu defar ko ay 10 millions def ko ci mur bi éclairage bi tey gis ngeen conditions yi ragaloon naa sax ne série de pénalty bi mën na bañ a jeex. gannaaw loolee final bi nekkoon luy dajale nit ñi ci mbégte ak ci kontaan jëmee ci jeunesse bi maire bi di dëggal ni tàggat sa yaram nekk na luy dimbali nit ki ci développement communautaire ak ci solidarité. tàggat yaram dañ koy jeexale ak Babacar Ndaw 12 ans mi ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu auditeur RIP FM yëpp jëm ci wàllum tàggat yaram ak football qualification mondiale 2026 groupe D bi Cap Vert nag li ko dese pour mu bind histoire moom bëriwul kii di Cameroun nag moom ngi nekk sous pression tey ji si altine ji yem ak fukki fan ak ñett si weeru octobre si groupe D bi dinañ jouer dernière journée moom Cap Vert nag bëgg na réaliser ab exploit historique bu fekkee décroché na première qualification pour coupe du monde waaye kii di Cameroun nag moom te war na daal di dóor kii di Angola pour daal di espérer qualifier directement wala mu jaar par match de barrage moom Cap Vert nag mën na écrire page am nag fekkee tey ji si altine ji nag daal dina gagné match boobu mu doon wëri mu doon dernière journée qualification africaine mondiale 2026 ñoom requin bleu yi nag dinañ dalal kii di Eswatini am nañ opportunité nag pour qualifier seen première coupe du monde ak ñaar fukk si ay poñ ñoom nag ñoo jiitu si groupe D bi am ab réalisation bu remarquable ni daal di am 6 victoire ak 2 nuls ak benn défaite boo xamante ni daal nañ ko am si situation boobu nag Cameroun moom mu ngi daal di retenir li nga xamante ni moom mooy soufflam ñoom Lion indomptable yi nag ñoom deuxième lañ jël si groupe D bi ak 18 points et ñoom nag amuñ benn choix lu dul daal di dóor kii di Angola ba pare xaar faux pas boo xamante ni Cap Vert dina ko def pour daal di conserver seen sas pour mën a qualifier directement bu fekkee bu dul loolu leneen li si topp rek mooy Camerounais yi daal di jaar par match de barrage pour daal di continuer di rêver mën a qualifier lii di coupe du monde équipe nationale bu Sénégal si lu des néew si seen dernier match qualification pour coupe du monde 2026 tension bi nag muy monté ba léegi si Lions yi yu Sénégal nag ak prix yi nga xamante daal nañ ko yokku nga xamante ni askan yëpp ñu ngi koy dénoncer rawatina supporters yi ba am ay oote ab boycott match boobule situation boobu nag tax na rek autorités yi wala cette fédération ñoom ñëpp kenn yeyut ci yàbbiwut ci waaye ñii di Pape Thiaw di entraîneur bi ak joueurs yi mu àndal ñoom nag pare nañ rek pour daal di sacrifier seen bopp pour supporters yi daal di ñëw stade ci biir loolu moom Pape Thiaw nag moom mi jiite équipe bi moom nag daal dina surprendre tout le monde ginnaaw bi nga xamante ni jël na prime bi ñu ko war a offrir mu toll si 9 millions si suñu koppar daal di ko jënd ay ticket jox ko supporters yi pour mu mën a daaw fekkee match boobule tournoi qualificatif UFOA dañ koy daal di jeexalee moom Sénégal nag imposé wu na digganteem ak Mauritanie doo ko benn bal si dara tax rek ñu daal di qualifié pour demi-finale yooyu la Lions yi Sénégal nag ñoom daal dinañ dóor démb si dimanche bi benn bal si dara ki di Mauritanie si 3e journée du tournoi UFOA U17 moom Sénégal décroché na ticket pour demi-finale yi si tournoi UFOA boobu nga xamante day tax ñu qualifié pour coupe d'Afrique des Nations bu catégorie boobule ginnaaw ñaari match nii seen diggante ak Sierra Leone ak seen diggante ak Guinée Conakry ñoom coéquipier yi Souleymane Commissaire Faye nag ñoom daal dinañ décroché 3 points si victoire bi seen diggante ak kii di Mauritanie ñu yem ak nag fu ñu jeexalee seen xibaaru tàggat yaram di leen jox daje rek ko nañu. xët bu ñeewul wàllu njàng meek njàngale mi ci altine ji yemboog fukki fan ak ñett ci weeru octobre ci atuma 2025 li wax rek ci ubbitub école fële ca lycée mixte bu Porokhane foofee nag luñ fa nemmeeku moo di ñii di ndongo yi nag wuy si wuñ ci jamono yi wuy seeguñ si jamono yi beneen seetlu bañ ca def rek moo di si jamono yi manqué nañ juróomi professeur yaatal yi dañ ci ànd ak Adama Sène si waxtaanam ak monsieur Mando Keita nekk proviseur école boobule. dal leen ak jàmm ginnaaw ubbiteb l'école bi ci atum 2025 bi nga xam ne ñu ngi ko jàppoon officiellement ni ki 8 octobre bi ñu weesu lycée mixte bu Porokhane ñoom nag nemmeeku nañu teewaayu yenn membre yu nekk ci wàllu administration bi ak tamit lu jëm ci wàllu professeur yu bari ñoom ñooñee nag noppi nañu rek ngir tàmbali waat njàng meeg njàngale mi ci kaw lu leen nag proviseur boobu lay établissement di Mando Keita di natt
naqarlu limu ndongo yu néew yi nga xam ne ñoo fa teewoon ci ndorteelu at mi. La rentrée scolaire 2025-2026. ubbiteg l'école 2025-2026 amal nañ ko nag ci ay anam yu mucc ayib fii ci lycée bu Porokhane ndax depuis juróom-benn fan ci weeru octobre ba léegi lu ëpp nag ci professeurs yi ak surveillants yi daal dina ñëwoon teew ñu nemmeeku ci nag yenn absent yi li ko waraloon nag mooy lu mënutoon ñàkk la mu nekk ab taux de présence bu nekk 60%. lu jëm ci jumtuwaay yi nag ñu ngi fi école yi ak classe yi yëpp daal dinañ leen di nettoyer am na nii nag pare nañ ngir doon njàng meek njàngale mi waaye nag depuis le 8 bi ñu weesu ñu nemmeeku nag ni teewaayu ndongo yi dafa daal di néew ñi fi nekkoon nag ñooy ñi nga xam ne ñooy waa 6e yi ñu mën a jàpp nag depuis boobu ba léegi xale yi ñëwaguñu. Les élèves n'étaient pas présents à 100% jusqu'aujourd'hui. ginnaaw bu ñu ko laajee ci li ni mel moom monsieur Mandou Keita dellu si waat itam ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo gën a fës lycée mixte bu Porokhane mi ngi koy jànkuwanteel. Notre difficulté majeure. jafe-jafe bu gën a mag bi ñuy jànkuwanteel fii ci école bi mooy néew na ci ay ndongo yu teew ba tax na nag am nañu jafe-jafe ngir door njàng meeg njàngale mi waaye nag ci atuma ren mi le ci lycée bu Porokhane jot nañoo affecté lu tolloo ko juróom-ñetti professeur ñu daal di ñuy indil ñetti professeur mu nekk nag ab ñàkkum professeur ci lu jëm ci wàllum français arabe histoire géo maths ak PC boo ko xaymaa nag daal dinay toll ci juróomi jàngalekat yoo xam ne manqué na fii ci bile école. Il y a 5 professeurs dont le poste reste vacant. tax ci doole nag ñàkkum jàngalekat moom nag muy xam leen rek ne am na yaakaar ne daañu renforcer professeurs yi ngir ñu mën a amal année scolaire 2025-2026 bu mucc ayib. Donc nous espérons qu'avec les autorités. ñu am yaakaar nag ci autorité académique yi ak ndaw yi nga xamante ni ñooy génne ci FASTEF daañu jox nag ay jàngalekat ndax am na ci ay classes yoo xam ne ba léegi amaguñ fa ay professeurs. de professeurs. proviseur bi nag di ñaax waajuru ndongo yi rek ñu daal di ñaax seeni doom ñu dem ci classe yi ci nu mu gën a gaawee ngir ñu mën a moytandiku retard yu jëm ci wàllu démarrage cours yi waaye itam fexe rek ñu respecté lii di quantum horaire bi nga xam ne moom la ñu programmé ci atum ren mi. loolu la nekkoon na seen page éducation bu ñu leen jagleeloon tey yi ñu leen di jox dig daje altine bi di ñëw. RIP FM. ñu sant ko bu baax moom Adama Sène mbokk yi ponk boobu nag moo daal di buuxal yi la jotaayu xibaar ngeen taaxee lu ñu fàttali leen li ci gënoon fës. li ci gënoon fës bokkoon na ci forum civil section Nioro daal di amuloon nag point de presse ni ki samedi bi ñu génn bokkoon na ca rek point yenu doon yër lu ci mel ni li nga xamante ne ni moom mooy wàllu suuf si fii ci diwaanu Nioro jëmit ci lii di coupure yi nga xamante ne ni saa su nekk nu ngi koy wëy di nemmeeku jëmit ba ci tolluwaayu centre de santé bu Nioro teewlu ngeen leen ci les jotaayu xibaar ginnaaw loolu mbokk yi àddu woon nañu jëmale ci épidémie bi nga xamante ne ni ñu ngi koy wax fièvre de la vallée du Rift loolee nag wéy di samp jéegoom bu baax fii ci diwaanu Sénégal ci loolee nag ministre bi yore wàllu wér-gu-yaram gi daal dina nag xamle ci rek ci lu mujj ci li nga xamante ne nii rek moom mooy mbir moomee ne rek fukk ak juróom-ñaari doomu aadama ñàkk nañu ci seeni bakkan ci limu téeméer ak ñeent fukk yu ko daal di yore ñu fàttali leen nag ne jàngoro joojee ñu ngi ko gis ci réewum Sénégal ci bu njëkk ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre tàggat yaa xam ñaan doon ceek Babacar Ndaw xët wu ñeewal njàng ak njàngale Adama Sène jaax fi daal di ñu ko nafaral mbokk yi ñu gërëm leen sant leen Pape Da Fall moo foto woon ci xarale gi ci jàppantal gi ab sa sow ci kàddu gi ma feggoon ceek ñaxana Tunkara Ndiaye madame Ndiaye gërëm naa la sant la bu baax. ma sant la gërëm la yow madame Diop. jërëjëf mbokk yi ñu dellu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm yàlla na nu boole jàmm jërë ngeen jëf.